الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين. bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen bala ab di leen bala ab ñaan suñu borom mu boon ñu jégal di ñaanal Cheikh Mahamadou Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen yóbbalu gàmm. borom Tuuba nee na lin qaada fi taadimi mawlidi nabi maa laa yaraahu aqrabun wa ajnabi lin qaada fi taadimi mawlidi nabi maa laa yaraahu aqrabun wa ajnabi. borom Tuuba nee na màggal nag ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wammatal na ma loo xam ne ku jege yàlla ak ku ko soree ci yam kenn du ko ci gis. borom Tuuba nee na màggal ga nekk jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wammatal na ma loo xam ne ku jege yàlla ak ku ko soree ci yam kenn du ko ci gis. lin xaare fi taadimi mawlidi nabi maa laa yarahu aqrabun wa ajnabi. yal nañu yàlla dafa dégg topp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf. يا ربنا اشكر سعينا بالمنتخى المحترم